nga xamante ne moom ay mbokkam am nañ ay xàmb ñu ngi ci gàllaaj yi te bëgg na ci génn te yow sore nga ko kooku lan nga koy wax. kooku bu ñu jokkoo xam nga nit ki boo ko nee bàyyi bi dafa naan jàppal lii bu fekkee ni yàlla dogal na mu mën a génn ci gàllaaj yi lépp luy bokkaale daf koy leeral mooy yàlla ak xamb yi yàlla ak sama béjjén bi yàlla ak jinne ji yàlla ak nit diw yàlla ak bu mu am rek ak moom bu xasee dugg rek sëkk dugg bu mu mën a doon nag ak moom bu amee rek c'est parce que jéggi nga génn nga daal ak yàlla ak rek bokkaale dugg na bu mu ci mën a doon nag ak warut a am lu ba loolu leer si bopp bi ba mu xam lan mooy bokkaale léegi nag nga jox ko ay askaram parce que doomu aadama aussi am boo ko bàyyi noonu bit day am jafe-jafe waaye su boobaa da koy xamal ni que boo génnee ci affaire gàllaaj ak xamb yi ak saafara yeeg yooyu saa boo yeewoo rek waxal alhamdulilahi rabbil alamin képp ku yow sant sa borom te bokkaale waloo ko ak dara kenn doo wax ndeysaan ndax boo yeewoo sant sa borom farata la ci yow ku ko def ak ku ko deful yëpp farata la ndax fi nga yeewoo sa morom dee na ko fi nga yeewoo sa morom yeewaale na feebar fi nga yeewoo sa morom yeewu nag ay problème kon boo yeewoo si jàmm kon alhamdulilahi rabbil alamin soo wàccee dal bi yaa ngi tàmbali bëccëg bu bees bëccëg bu ne daf mel ni xare ci yow ñenn nit ñoo yeewandoo mais avant takkusaan rek am na ku dee am na ku dem hôpital ñu opéré am na ku ñu tëj kaso am na ku tukki juróom lañu kenn rek moo ñibbisi kon bu ngoonee boo delloo salal ba toog na nga xam ne ñëpp ñëwuñu de juróom ngeen woon mais ñeent ñëpp des nañ ci àll kenn ki tëj nañ ko kenn ki rey nañ ko kenn ki tukki na kenn ki feebar ci bëccëg bii kon bu ngoonee loo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin parce que yàlla delloo si na la léegi nag askar yi nag day faj day aar day fàttali sa ngëm sa diggante ak sa borom kon boo yeewoo waxal alhamdulilahi rabbil alamin sa wàccalal ba toog nga ne auzu billahi mina shaytan rajim looy te lu muy wax mooy yàlla notal ma seytaan ndax bu jinne ba bu nit rek mën ngaa dëkk ak moom bu jinne bi doo ko gis waaye bu nit mën ngeen a dëkk mën na laa jege mën ngeen a bokk benn kër wala ngeen bokk fu ngeen a liggéey wala ngeen bokk benn koñ kon auzu billahi mina shaytan rajim loolu ngay jiital nga jàng faati benn ayatu kursi benn falax ak naas faati yi moo lay dugal moo lay teg ci yoonu siraatal mustaqiim mooy fi ngay waxee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin lu ci tegu ihdina siraatal mustaqiim la moo ci topp siraatal laziina nga defal ñu xéewal loolu yëpp mu ngi ci biir Faatiha nga jàng ayatu kursi mu ñëw ci sécurité nga jàng falax ak naas moom mooy sifaat lépp luy tawat ci yow loo yëg ci bët mënu koo gis falax ak naas moo koy dindi moo tax yàlla mën a xul na ngeen ko wax xul a'uuzu bi rabbil falaq xul a'uuzu bi rabbin naas loolu ngay jàng nga teg ci dernier verset Yaasin kooku mooy ok boo bindee message ci portable après looy bës ok fii nag fa subhaana alladi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun mu ne fa subhaana alladi tudd naa seetla borom bi nga xam ne bi yadihi ci loxol borom malakuutu nguuru yàlla yi kulli shay lépp ilayhi ci yàlla turja'uun lay dellu nga delloo mbir mi yàlla ok fa nga jaaroon dem ba am jàmm boo fa jaarate tey rek am jàmm loolu moo waral sérieux bi mën a dem ak a ñëw ba léegi gaa yi jàppaguñ ñu ngi koy rëbb nag waaye mënaguñ koo téye ba tey xam nga ni lii moom ku ko dox ci Ndakaaru gii naan leen junne yi ñu leen di topp bis boo faayee rek am nga problème moo tax genn góor xool na ma keroog ñu waxtaan mu yàgg mu ma seen jóg coolee fi nekk rek waaye neexoo weddi de ma ne ko lu tax mu ne ma wax ju ànd ak jëf kenn mënu ko weddi te mbir mi nag day bëgg a yàgg ndax jamono yi ma lay xam nga yore sa moto ma ne ko am na lu ko jiitu woon mu ne ma kañe ma ne ko may gàddu saag yi seret yee ko wàcc boobu xamante wuñu yow bi may xam boobu moto laa yor mu ne wax nga dëgg de ma ne ko loolu jàlloon na fi mu ne ma tax damaa gis lii ngay woote nii bëri nga ko wax rek kenn déggatu ko mun ma xam naa ci ñu bëri ay ustaas yoo xam dañ leen korte bañ dee waaw mun ma ñenn ñi dañoo feebar tëdd kenn jëriñootu leen ba ñu dee ñenn ñi seen biir njaboot lañ dugg di leen fàggagal moo tax yow dama ragaloon waaye saa jamono yi saa mu la gisee damay gën a ñemee ndax mbir mi kat day bëgg a yàgg day bëgg a yàgg walaay day bëgg a yàgg loo xam ne naan ay 30 ans nangam waaw mu ne ma neexoo weeti yow ma ne ko mu ne ma Iblis sax xam ne dëgg nga wax ma ne ko wax nga dëgg de mu ne ma daf fekk ni nag ñu lay bëgg du bëri waaw ndax fekkoo ci gaañ yi waaye mission bi moom dañuy ñaan yàlla bur bi taaraka mu law ko daj Sénégal kap waaye neexuloo weeti de waaye lay neexuloo weeti ndax li nga xam ni kilifa yi nekk Sénégal yëpp nekk ay kilifa diine amul kenn ci ñoom ñenn ci ñoom ñoo xam ne ñeme nañ ko bu doon ñetti téeméer lañu ñaar téeméer juróom fukk yëpp kenn ci ñemewu ko yow ngay jël ay xale yu soog a fekk
dugal bañ ngay soog a xam dañ doon wax ni waa ji tur la bëgg tur waaw dafa bëgg siiw quoi waaw mënuma am na ñu doon wax loolu mënuma suñu penc ma kay doon wax ne ñu naan da ngaa bëgg a siiw ñu naan da ngaa bëgg a xam nga mënuma waaye daal jamono yi ñu toll nii saa boo waxee seen jóob rek ñu ne kéem taan la de xam naa ne daal moom ay mbiram moom parce que mën nga tuur yi ñun ay séeréer la ñu xam nañ li ci nekk nga jël say doom guddi di leen dugal ci ay tuur ku la wedd dafa nekk naa fekk rek waaye xam nañ ne dëgg nga yor ma ne ko loolu de mooy li am moom da fekk nag sa adversaire moom du la sori quoi sa noonu du la sori bu la soree du la mën a kobos waaw li waa ji doon naan